élection yi configuration am dafay wute ak li nga xam ni bu fekkente ne bokku ci waa léegi bu ñu demee ba nga xam ni askan lëmm li mu bëgg ay nit taxaw xam ni askan bi kat lii leen bëgg ñu ne noo kii il faut pas mu bokk loolu mooy premier tour parce que ñoom xam nañu ni fi ñu toll nii suñu candidature bu jàllee li ci des dilatoire ay wax la lu amati njëriñ loolu moo tax ngeen gis Cheikh Omar Anne barki démb muy jëfuur naan candidature dafa bëree parce que ñoom xam nañ ni perte nañ loolu moo tax ngeen gis Amadou Ba même tournée yi muy def avec tout escorte lu mu yor yëpp moyens yi mu yor yëpp kanam bi mënul fekkee mënta mënta bëggee parce que xam nañ ni perte nañ mbokk yi président Macky Sall gis ngeen yaram bi ni mu façon xam ngeen ni moom xam na ni perte na ñun kese ñun ñoo xamagul ni perte na ñun Sénégalais ñun ñoo nangoogul gëm comprendre ni ñoom perte nañu mais ñoom xam nañ ni perte nañu léegi nag ñun ñu ngi devant notre destin adduna mu ngi seetaan ñun fi ñu toll nii suñu avenir mu ngi nii ñu koy gis mais ñun dañu war a am taxawaay ñu taxawee ba nga xam ni suñu candidature dafay bokk parce que nag loolu kenn werantewu ko parce que ñun suñu président suñu candidat du bokk loolu mooy du maa tey de loolu mooy droit amatul Sénégal loolu mooy conseil constitutionnel amatul Sénégal te gis nga conseil constitutionnel heure bi 2011 heure bi 2019 fekk na dëkk bi kenn nelawul ku fi yor kàddu nelawoo ku fi yor alal nelawoo ku fi yor leneen ak leneen nelawoo parce que boobu ba léegi nit ñaa ngi taxaw ñii di julli ñii di ñaan ñii di dox ñii di wax ku nekk yaa ngi yëngu parce que xam nga ni fi ñu toll nii moom mooy moment fatidique léegi ñu def mel ni ñu yëguñu ko parce que ñu bëri dañoo foog ni le 20 le mbir mi jëm ma leen di alerter seen attention mbir mi mën naa bañ a egg le 20 jàpp leen ni tey jii ci guddi teg nañu recours yi recours amatul conseil constitutionnel loi dafa ni yow à tout moment mën nga statuer tey ci xaaju guddi bu ñu tëddee mën naa statuer bu ko neexee am na ci droit ndaxte ñoom dafa mel ni mbir mi da leen di lakk parce que bu ngeen seetee même liste provisoire bi waruñu ko woon génnee keroog amoon nañu temps bàyyi ba le 13 mais dañoo gaawantu ba tëxal ko génne ci seen loxo parce que pression bi xëy na moom moo bëri ci ñoom dañu yaakaar nag ni pression boobu mu nekk pression bu positif muy ñi nekk ci seen biir te bëgg a def lu baax te di fippu ñoom ñoo nekk di def pression bi ci kaw ñi nga xam ne bëgguñu def lu baax te ñu ñaan yàlla ñi bëgg a def lu baax ñoom ñu am ndam ñu ëpp ñi nga xamante ne ñoo bëgg a def safaan waaye du tere mbokk yi ñu nit ñu bañ a nelawat du tere ñu nit ñu xam parce que kenn ku ne si ñu dafa war a xam ñi jàpp ne le 20 mën nañoo dem tëdd nelaw jàpp ne tey dara xewul suba dara xewul gannaaw suba dara xewul ne ñu xam ne demeewul noonu déedéet conseil constitutionnel su ko neexee suba mu yeewu ne mbir mi bàcc ci tali bi génne ci loxo daal di ne candidat yaa ngi nii président Ousmane Sonko ngi nii leneen a ngi nii te damay wax loolu bu ko defee tamit kenn du leen rey kenn du leen xoj kenn du leen dóor wax na dëgg parce que état du Sénégal mënuluñ dara magistrat conseil constitutionnel mënuluñ leen dara état du Sénégal mënuñu dara sur les magistrats du conseil constitutionnel parce que les magistrats ils sont là indépendants kenn ci ñoom ku nekk nag mooy décider assumer indépendance am ou pas te may xamal ne leen nguur gu jeex boo xamante ne weer a ko fi dese lan la leen mën a la ci mënalootu leen dara ni Saba si fay def juge Thione def ko yéen am ngeen la possibilité de faire la même chose parce que nag pensez que bu ngeen fi defee leneen yéen a ngi sacrifier ces magistrats qui ont été courageux parce que nag gis nga ni Benno Bokk Yaakaar taxawee ne dafa war a toog parce que dafa war a protéger arrière am au juge conseil constitutionnel noonu lañu war a taxawee ñoom itamit protéger tous ces magistrats qui ont été courageux et qui ont dit le droit pour l'honneur de la corporation, pour l'honneur de la magistrature et pour tourner une page, pour éviter demain que sabre bi di dagg dal ci kaw magistrat yooyu yéen a leen mën a protéger yéen magistrats yi parce que ay magistrats lañ comme yéen liñ def Sénégalais lañ ko defaral justice lañ ko defal mais yéen lañ bokkal comme prenez vos responsabilités il ne vous arrivera rien du tout dara du leen arrivé su ngeen waxee le droit parce que ñun ñooy le peuple souverain te ñun ñoo bëgg ngeen valider la candidature du président Ousmane Sonko ñun ñoo ci ànd ñun ñi nga xam ne ñoo ne ci mbedd yi ne ci tali yi ku yor say oto yor say millions yor say milliards boo rombee tamit
boo yoree tamit say multi-milliards dugg ci ay train naan da ngay inauguré foo romb ñu ne la Sonko namm naa la di wax Sonko guddi ba sa ay nopp di riir parce que ñun ñooy le peuple souverain ñun ñoo leen jox mandat le conseil constitutionnel vous devez venir vers le sens du peuple loolu mooy dëgg loolu moom mooy dëgg vous devez aller vers le sens du peuple parce que vous ne servez que le peuple de seen devoir de seen liggéey képp pour l'avenir et pour l'histoire kenn mënul leen dara au contraire lu ngeen fi defoon démb dinañ leen ko baal parce que le peuple a la mémoire courte wane nañ ko le peuple a la mémoire courte parce que c'est toujours comme ça gis nga les bons instants dañ koy dund comme ça fàtte lépp fi amoon c'est comme ça la vie continue kon jël leen seen responsabilité damay wax nag ni yéen ci ñi nga xam yéen a ngi toog kenn ku nekk ci yéen na def le relais tey ba suba réseaux sociaux yi ñun ñoo ko moom waaw ñun ñoo moom réseaux sociaux yi loolu la yàlla dogal lu waaye am lu mu bare boo fi ñëwee boo waxul lu ñu saf wala waxoo lu ànd ak ñun la ngay wax dana soofe bu la neexee na nga wax sa wax dem bàyyi mais ñun lu ñu yëkkati mu jóg lu ñu wàcce mu wàcc loolu mooy focus bi mais focus bi nag nañ ko def ci conseil constitutionnel def ko ci suñu dossier parce que nag boo déposé sa dossier da nga koy accompagner bi nag du xataraayu du yàq du rajaxe ñun gëmuñu loolu parce que ñun ku xeex ba ñëpp xeex la nga yuux ba ñëpp jox la dëgg jaratuloo ngay xataraayu xam nga lan moo ci des nag accompagner ko ak taxawaay ak fulla ak fayda mobiliser wu pacifiquement il faut que kenn suñu ku nekk préparer leen parce que bu ñu nee prip conseil constitutionnel validé na suñu candidature loolu moom mooy déjà premier tour jàll nañ ko parce que ñun xam nañ dina ci xolu sénégalais vis-à-vis de nous xam nañu ko ñun amuñu problème boobu malgré loolu nag waxuñu nañu jox nguur gi par force de waxuñu dañuy dem jëli nguur gi tamit par force dañu ne dañ koy jaarale ci ay élection dem ci élection état bi ak sénégalais yi jox ñu votel ñu jël nguur gi malgré que jàpp nañu ni tey bu fekkonte ne nguur popularité moo koy joxe pour ñun buñ neexee dem jëli ji ko ci mbedd mi mais suñu candidat le président Ousmane Sonko choisirul option boobu moom li mu choisir mooy élection moom malgré li nit ñi di wax moom choisirul coup d'état choisirul mbedd moom les urnes moom la choisir moo tax mu def procédure ba egg fii kon nag may leen ñu dem ci urne yooyu bu fekkente ne ñoom li ñuy wax ci ñoom dëgg la te ñoom jàpp nañu ni ils sont capables de gagner mais xayrun nañ dem ci élection yi ñu xool ba xam mais ce n'est pas possible dans l'histoire d'un pays benn camp bu nga xam ne moo nekk au pouvoir ne du ma bàyyi beneen camp participer parce que bu ñu participer dañuy gagner élection yi mais est-ce que sax les gens est-ce que ñi nga xam ne ñoo ne ci réew mi te nekk ay observateurs même bu ñu nekkee ay neutres est-ce que ñu ngi xool li nekk di am est-ce que ñun war nañu nangu élection yi mu am ci réew mi te président Ousmane Sonko bokk ci est-ce que sénégalais war na nangu loolu parce que sénégalais li tax mu bañ a bañ loolu même sénégalais bi nga xam dafa toog këram bokkul Pastef bokkul ex-Pastef bokkul Sonko président du sympathisant bokkul ci ñun sax mais dafa toog këram rek neutre est-ce que sénégalais bu war na nangu ñu ne la non kii du bokk ci jongante bi parce que moo ëpp yeneen mbëri doole bu ci bokkee da leen di daan est-ce que moom moo jox boppam doole yàlla moo ko jox doole bu fekkente ne bu bokkee kay day daan te lii di compétition mais kon kay di ngeen war a def mooy xanaa yéen ñëpp ngeen décréter ko président mais bañ a dem élection moom du wax décréter ko président loolu moo gënoon yomb mais xam na toujours day am ñoo xam dañuy siisu am na ñoo xam duñu mës a nangu lool malgré que xam nañu ndax ñoom sonkorisation bi doy na leen sondage Kopar Express bi doy na leen sondage dajale xaalis bi mobilisation à travers le Sénégal doy na leen sondage donc ñoom xam nañ ku leen mën wóor na leen wóoru yàlla ni kii moo leen mën président Ousmane Sonko moo leen mën xam nañ loolu mais ñu ne ñoom duñ dem élection ak moom parce que bu demee day gañ waaye léegi est-ce que ñun askanu Sénégal bëgg suñu destin est-ce que ñun dañuy loolu dañ koy xalaata nangu man de ngeen baal ma xel nekkul sax ci sama xel bu gën a sori waaw vraiment Mbacké Sarr li kenn mësu ko gis ci àdduna kenn mësu ko gis ci àdduna waaw parce que wax argument yi ñu doon wax yëpp këpp na
non contumax këpp na justice daanal na ko non fichier électoral bi nekku ci moo tax joxuñu ko fiche justice juge bi ne delloo leen ko ci fiche jox leen ko fiche am Sénat ci boppam ne jox leen ko fiche am kon loolu jàll na kenn waxatul waxam waa léegi ñu dem ba ay CDC ab waay boo xamante ne dégg naa sax promotionnaire la woon bu njëkk ci président Ousmane Sonko damay fàttali nag loolu il faut nit ñi xam ko sénégalais fàttaliku leen waa ji di Cheikh Issa Sall mais moom moo fi génnee woon nee na ay audio boobu nee na dafa enregistré woon le président Ousmane Sonko ci ay waxu ay Mansour Faye ak bëgg naa ko gis ak bëgg ma ko gis te loolu nekk audio boo xam ni bu yàgg la depuis temps tey bu njaay mu jël ko teg ko kooku est-ce que kooku yéen yaakaar ngeen ni ku sa wujj di sang di nga set ndax kooku moom wane na wujjeem ndaxte damay fàttali Cheikh Issa Sall moo fi enregistré woon le président Ousmane Sonko bu ñu wax ak moom téléphone jël enregistrement yi dugal ko ci espace public bi enregistrement bu amul solo waa léegi Cheikh Issa Sall moom est-ce que moom mun na jóge ci après bi mu jógee ci enregistré président Ousmane Sonko moom wane na moom bañam parce que je suis désolé fi Sénégal tollu boo demee ba nit ki pour nga combattre ko da nga koy enregistré ci enregistrement yoo xamante ne sax da nga koy couper di ko dagg parce que leerul parce que xam nga ni li mu ci wax amul dara lu ko ci incriminé parce que yow bi ngay wax ak moom ak période bi nga ne période boobu la du benn mais yow bu fekkente ne yow kooku def loolu def enregistré nit kooku moo wëlbatikuwaat ñu ne ko léegi destiné nit kooku mu ngi ci ay loxoom est-ce que foog ngeen ni kooku Cheikh Issa Sall moom dina joxe attestation du ko joxe kon conseil constitutionnel ñoo leen gën a xam yéen a gën a xam ni Cheikh Issa Sall mooy waa jooju ne woon dafa enregistré président Ousmane Sonko pour di bëgg ko indil ay problème te mujjuwul fenn kon Cheikh Issa Sall moomu tey moo taxaw ci maatayam jooju moo taxaw ci rôle am boobu muy liggéey nga xam ne rôle la boo xamante ne moom xam na ni dans l'histoire politique moom rôle am ak l'histoire même du Sénégal déjà na ngeen fàttaliku ni ngeen di fàttalikoo ñeneen ñi fi enregistré woon ay nit na ngeen ci boole Cheikh Issa Sall moom waaye weesu na loolu moom Cheikh Issa Sall nit dafa ñëw ci fi muy liggéeyee déposer fa xaalis ñu jox ko quittance mu yore attestation di wër di làqatu ba ñu joxe attestation boobu di ko layal te tegu ko fenn moom Cheikh Issa Sall moom itamit bëgg a taxaw suñu diggante ak suñu avenir bëgg a taxaw suñu diggante ak suñu ëllëg waa léegi ñun bu bëggee def loolu moom ñun ñu ngi koy wax ne ko Cheikh Issa Sall bi ñun ak yow la ak yàlla suñu borom ndaxte li yàlla suñu borom bëgg a décider def fii ci Sénégal Cheikh Issa Sall jéemoon nga koo dindi amoo ci ndam tey doo ci am ndam tey itam doo ci am ndam ni nga ci ameewuloon ndam démb ba nga wëree jël audio boobu jox ko Mansour Faye mu dem ci plateau Astou Dione di wax te ba mu tegee audio bi benn wax mën naa ko sax teg muy audio boo xamante ne amul benn solo boo ngeen xam ne nag yow Cheikh Issa Sall moom xam nga boobu amoo ca ndam ñii nga dul amee ci lii ndam Thiendella Fall moom kenn waxatu ko Amina Sarr wax nga dëgg Thiendella Fall moom kenn waxatu ko parce que moom Thiendella Fall dans l'avenir lii yëpp mu def te jaar ci wallaay lazim dina bëgg dellu si ginnaaw fekk c'est trop tard parce que nag moom yëpp mënu na ko ci bañ a fekk parce que moom c'est un fonctionnaire da ngay liggéey sa liggéey defal li la yoon wax justice bu ñëwee ne la defal lim la wax mais dafa yomb torop nga def li leen neex nga wëlbati ko bëgg a jël mbir mi sotti ko ci ginnaaw daaf ñëw deful du nangu loolu duñu nangu loolu ñu ñëpp jël seen responsabilité xarale yaa ngi fii li ngeen fi def dana fi des ci Google dina ko téye ba abadan daayima dootul dañati bëgg informatique international su amee sax du dañ parce que tiire nañ ko def ko ci këyit imprimer ko denc ko ci ay tiroir te suba dinañ ko jàngal suñu ay doom kon na ngeen ko xamee noonu yokk taxawaay bi yokk mobilisation bi parce que nag ce qui se passe c'est notre histoire lu ñu kenn foog ni y a pas besoin de se mobiliser comme je l'ai dit tout de suite xeexuñu xuloowuñu parce que ñun on a la